M28 News. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونستهديه ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. bokki jullit yi ñoo ngi leen di ndokkeel ci bis bu tedd bi di leen balu xaq di leen baal di indi kàddu yu gàtt ngir fàttalikonte ak yéen ak dénkante ak yéen ci jëm ci topp ndigali sunu borom subhanahu wa taala ak moytu ak teet tereem yi. bokki jullit yi xam ngeen ne wax lu dul dëgg bàkkaar bu rëy rëy la. sos ak sosal nit wala sos loo xam ne du dëgg bàkkaar bu rëy rëy la. sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha wax na ne amul benn yoon boo xam ne nit ñëw na ci sallallahu alayhi wa sallam wax fa lu dul dëgg te du loolu day diis ci moom naqare ko ba du am jàmm féeg yëgul ne kooka tuub na. kon foofu la yonent bi tegoon wax lu dul dëgg ci nu mu bone nu mu réye ci bàkkaar. bokki jullit yi xam ngeen ne ràmbaaj lu bona bon la ndax mooy yàq ay diggante jaxase diggante ay jullit ci ay wax ci jamalante fekkalante ba ay jullit di noonoo te loolu lépp rambaaj di ko waral. kon rambaaj lu bona bon la bàkkaar bu rëy rëy la. bokki jullit yi xam ngeen ni itam tuxal ak tasaare ab safaan aw ñaawteef lu bona bon la bàkkaar bu rëy rëy la. te mooy soo xamalee sa mbokkum jullit ab safaan walla lu mu def même su dee dëgg tasaare ko bàkkaar bu rëy rëy la. te nit mën naa def njuumte def bàkkaar yow nga jël ko di ko tasaare di ko joxlante te moom fekk na tuub na ba sunu borom jéggal ko bu yàgg yow na nga wéy rek di ami bàkkaar. kon bokki jullit yi tasaare aw ñaawteef su dee lu juddoo ci lu ñu sos nag moom te loolu dañ koy gis muy tasaare ñaawteef woo xam ne dañ koo sos waaye sax amul far su amoon sax nag dañ koy tere waxuma laa nag su amul moom ndax loolu moom day mel ne bàkkaar ci biir bàkkaar. te moonte bokki jullit yi xam nañ ne bàkkaar yooyu ku jàng sa diine xam nga fi ko lislaam teg ci réyal ko def ko muy bàkkaar bu doywaar bu rëy rëy. te moonte de dafa mel ne seytaane moom saa su nekk day jéem a adapté ay stratégie ak i moyen ak i pexeem di ko méngale ak jamono. te xam nañ ne ubbi na bunt yoo xam ne jaarale ko ci jumtukaay yu xarala yi muy réseaux sociaux yi muy Facebook muy WhatsApp Twitter Instagram ak yu mel noonu muy jumtukaay yu xarala yoo xam ne naam mënees na ci jariñu ndax jumtukaay yu mel noonu duñu wax ne dagan na duñu wax ne xaraam na waaye nañ koy jëfandikoo ci la mën a dagan wala mu xaraam. kon bokki jullit yi jumtukaay yooyu de ku ne xam na ne bare na ñu koy jëfandikoo di ci wax lu dul dëgg di ci sos di ci def ay montage vidéo ak i audio loo xam ne du doon dëgg te di ko tasaare ay junni nit di ci jot. te jubluwaay ba xëy na mooy wut alal wut ay clic yu bari nit ñi dugg ci say vidéo di ko xool bari xëy na am lu cay ruuse ñu la koy jox walla nga bëgg a yàqal kenn sos ay vidéo def ay montage léeg-léeg sax dañuy monter ci loo xam ne ay vidéo yoo xam ne dëgg la waaye ñu tabax ca lu dul dëgg
ñu koy woowee lu mel ni ay fake news. kon jumtukaayu xarala yooyu noonu la ñu mën a yóbboo suñ moytuwul ci wax lu dul dëgg. bokki jullit xam nañ ne itam jumtukaay yooyu muy réseaux sociaux yi mën nañoo yóbbu ci ràmbaaj, ndax sa mbokkum jullit mën na laa yónnee vocal wax fa tudd koo xam ne loolu sax mën naa yóbbi jëw, loolu it ñu bàyyi ci xel. tudd koo xam ne yow yàkkamtiwoo lu dul transféré ko audio ba ngir yàq seen diggante, loolu ràmbaaj gënu koo rëy te ñu baree bari ñu ngi koy def. bokki jullit yi réseaux sociaux yi nañ xam ne mënees na koo jariñoo, waaye mën naa jur lor yu baree bari. seytaane mën na cee ubbi ay bunti bàkkaar yu rëy rëy rëy. bokki jullit yi réseaux sociaux yooyu nag li mu gën a ràññeekoo sax nag mooy li ma doon mujje wax, bàkkaar bu rëy boobu muy tasaare ab safaan, tasaare aw ñaawteef, ci la gën a aayati. saa su nekk ñuy jot ay audio ki vidéo yoo xam ne day wax ci nit, di yàqal nit, di xas nit, di sosal nit, ñu jël di ko tasaare, di ko partager, ay junni nit di ci jot. te mu des ci réseau yi nag mën naa am ay at yu dul jeex. yow mi ko defoon bàkkaar bu rëy boobu sax mën nga fay jóge, teewul ña koy partagé waat di ci amaat bàkkaar, yow fa nga tëdd nga cay amaat bàkkaar. te kenn du xam kañ lay jóge ci réseaux sociaux yi bàkkaar yooyu, muy ñaawteef yooyu. kon nag tasaare ab safaan di ko jaarale ci réseaux sociaux yi bàkkaar bu rëy rëy la. déglu ko sax nag bàkkaar la, ndax déglu ko dooleel ki ko def la. ndax ñii def safaan di def ay montage vidéo bëgg ñu leen di gis di ko tabax ci lu dul dëgg, di ko tabax ci ràmbaaj, di ko tabax ci tasaare ab safaan. te la ñuy tasaare su doon dëgg sax ni ma ko waxee dañ koo tere, waxuma laa nag mu lalu ci ay fake news ak loo xam ne ay montage la ak i pexe ngir rek yàqal nit wala ngir rek am njariñ lu gàtt loo cay amee. loolu bàkkaar gënu ko rëy, te ku koy déglu da nga leen di dooleel, ndax ñoom nu nit ñi gën a baree ci gis seen vidéo yi gënal leen. kon nag di ko dégloo ko tasaare dooleel leen la, te kon participer ci bàkkaar boobu la. kon nag bokk jullit yi nañu xam ne réseaux sociaux yi dëgg la, jumtukaayu xarale yi dëgg la, mënees na cee jariñu. am na ñoo xam ne dañ ciy wàcce ay kaamil, taxawal ay groupe yoo xam ne semaine bu jot ñu wàcce ay kaamil tasaare ko, kenn ku ne wax jukki bi nga jàng. am na ñoo xam ne ay xasaayit lañ ci topp di ko liggéey, am na ñoo xam ne seen diine lañ ciy jàng, am na ñoo xam ne dañ ci dundal ak bokk. kon mënees na cee jariñu, mënees na cee def lu baax, waaye nag mënees na cee loru, mënees na cee jëli bàkkaar yu rëy rëy. kon nañu am ku ràññee ci àdduna lu mu ñu indil, lu mu xarañ lu mu ñu yéem lu mu nuru lu sophistiqué, tege ci technologie, tege ci jumtukaay yu xarala, nañ xool ñun lañu ca mën a jariñ, lañu suñ diine sant ñu def ko, te moytu ci lépp loo xam ne mën nañu jural lañu suñ diine tere. bokki jullit yi fi may jeexale mooy fàttali leen ne ñi ngi jublu weer wu tedd, gan goo xam ne war nañ koo séentu, te séentoo ko ci woor digle nañ ko. su doon ñetti fan la sax ci Shaabaan bii ñu nekk, teertoo ko gan gu màgg gi di ñëw muy shahru Ramadan. kon yàlla ñu ci yàlla yóbbu ak jàmm, te defal ñu kàttan ak pas-pas buñ ko mën a joxe ni ko suñu borom bëggee te mu nangul na ko. allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا مالك الملك يا من جل عن قوة ارحم جميع الورى يا هاديا ردا. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين آمين. M28 News. su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News, abonné
cliquez ci cloche de notification bi.